nga jox ñu ay ndénkaane yoo xam ne di nga joxe ay orientation rawatina élection yi ñu jëm rawatina échéance yi nga xam ne moom lañ jëm ak seen journée bi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu leen ci ndokkeel parce que jihaad bu rëy la mooy lan li ngeen nar a déposer assemblée nationale pour ñu criminaliser homosexualité nga xam ne yàlla daf ci alak ab réew muy dëkku yoon ci yàlla lóot yàlla nag du ko kafee moo tax yéen taxawaay bi ngeen ci am wax dëgg yàlla dañ koy saluer di leen ci gën a encourager di leen wax rek ne inna lazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana kooku moom yàlla ngeen ko defal te jàpp leen ne borom bi subhaanahu wa taala yaddullaha fawqa aydihim wax dëgg yàlla ñu bàyyi la nga joxe ay dénkaane waxaale ñu tamit ay quelques informations ci taxawaay bu rafet boobu ngeen taxaw macha allah. waaw jërëjëf oustaz Mouhamed donc macha allah par rapport ak dénkaane kat li may dénk sama bopp laay dénkaale ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réew ci bitim réew. mooy ñu dellu ci yàlla subhaanahu wa taala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox nañu benn téere bi nga xam ne mooy constitution jullit ñi téere boobu mu tudd alquran jox nañu imam bi nga xam ne yàlla nee na moom moo ko yaral boppam moo ko defaral boppam ba pare mu jox ñu ko comme modèle nañu royal leen ma ko donc sëñ Mouhamed man dama jàpp ni lépp luy jafe-jafe ñu am bu ñu delloo ci yàlla ak yonent bi rek war nañ ko mën a résoudre te alxuraan mu ñu jàngal loolu donc dellu ci yàlla ak yonent bi nag man jàpp ma ni dafa tumuranke ci biir réew mi ndax réew mi ay borom xam-xam ñoo ngi fi ay nit yu am xam-xam te maandu ñu ngi fi coow li rek mooy paradigme bu ñu nekk aujourd'hui ci àdduna bi nga xam ne mooy paradigme l'ultralibéralisme maanaam libéralisme bi nga xam ne à outrance bi nga xam ne dafa jàpp ne yàlla amul place ci pénc mi yàlla dañ ko war a confiner dans les sphères privées ci biir kër la yàlla war a yem dama ne paradigme boobu si moo correspondre ak ñun suñu identité ak suñu histoire ak suñu taxawaay donc ñun aujourd'hui il nous faut ñu assumer suñu réalité mooy nous sommes d'abord des musulmans ñun ay jullit lañu jullit nag mooy ki nga xam ne sa kilifa yàlla moo la ilif nag yomb na ci wax ñu bëri koy wax waaye képp ku yàlla iliful si jëf sa kilifteef googu des na kilifteef gu mooy lan mooy yàlla mooy sama kilifa li koy traduire mooy bu ma yàlla waxee waxal damay wax bu ma nee bàyyil damay bàyyi bu ma nee jaaral fii dama fay jaar bu ma nee bul jaar fee du ma fa jaar di soo ko doxalee soo nee yàllaa ma ilif soo ko waxee dëgg la waaye ki nga xam ne yàllaa ko ilif te lépp lu yàlla bëgg bëgguloo ko lépp lu yàlla bañ yaa ngi ciy dox kooku su waxee yàllaa ko ilif naxul kenn boppam lay nax donc ci biir loolu nag moo tax combat bii nga wax ci homosexualité ñun suñu àqulaay taalaak suñu diggante suñu borom moo tax ñu porté combat bi porté wuñu ko pour leneen waaye yàlla daf ko bañ ŋàññu ko alak ci ay askan yi nga xam ne yu ñu xam mu nettaliñu ko ñu am nag ñun réalité bi nga xam ne dëkk bi réalité wu ngëm la ak ragal yàlla xam nga am na dëkk yi nga xam ne sëñ Mouhamed bu ñu fa daganalee góor jigéen sax du yàq dara si dëkk bi ndax dëkk bi ay fondement am du yàlla du yonent bi dëkk yooyu wàccewu ñu fa sax benn kaamil par jour dëkk yooyu zikkër yi jolliwul maanaam dëkk yooyu jagleelu ñu ko yàlla waaye dëkk bu ñu jagleel yàlla tudd yàlla gi bëri fa jaamu yàlla gi bëri fa yenn nii suñ ko fa defee explosion lay ànd si dëkk boobu te Sénégal nag ci dëkk yooyu la wax Sénégal du ñu mënti wax Sénégal basam Sénégal dafa saf ak yàlla donc loolu war dañu koo jéem a sàmm góor jigéen googu nag ak yeneen i combat ndax yeneen combat ngi ñëw ñu yem ci góor jigéen lépp luy chariatu islamiyya ndax à terme dëkk bii il faut dëkk bii ñu mën ko delloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax mooy kilifaam mooy imaam ñu nekk ci dëkk bi mënuñu defar dëkk bi wala régler dëkk bi bañ a déglu waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy kilifawu 95% nit yu nekk ci dëkk bi loolu mënul nekk dans tout pays li ñëpp bokk ñu maase si ànd méngoo ci dañ koy jël comme référentiel pour dimbali ñooñu donc 95% des musulmans on peut pas ne pas convoquer le prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour régler ay problèmes donc kon ñun à terme fa lañ jëm am combat wu peine de mort
mu ngi suñu kanam incha allah lañ ciy taxaw combat yëpp yi xam ne yàlla mu ñu ko tan si alxuraan ñu ngi ci jéem a taxaw benn par benn ba keroog ñuy taxawal chariatu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii si kaw suuf ndax aujourd'hui baatu charia bi tiital nañ ko doomu aadama yi ba kenn ñemee ko dégg waaye sectoriellement et partiellement wala ñu mën a liggéey ci charia boobu ba keroog ñuy am askan bu pare te loolu maa ngi koy xaar suñu ay doom ndax jamono bi suñu xale yëpp ñu ngi si daara yi ñu ngi si internat yi ñu ngi jàng seen diine jamono bee di ñëw suñu taxawee ne charia moo war a taxaw ci dëkk bi xam naa du choqué Sénégalais yi fa nar a nekk mais aujourd'hui ñii tubaab bi dafa liggéey si ñoom liggéey yu doy waar yoo xam ne bu ñu déggee charia dañuy tiit te charia amul lu ko gën a juste amul lu ko gën a noble amul lu ko gën a rafet donc kon loi bii nag c'est une première ci fii si Afrique sax laay wax ay nit jug taxaw ànd seeg seen askan ndax man damay jàpp ni c'est une demande nationale encore une fois ñu bëree koy bëgg def affaire de politique ak ay tel député dañu fekk si ci combat bi c'est un combat citoyen d'abord et c'est la nation sénégalaise dans son ensemble moo ko bëgg ànd sàmm ji koy jug dem seeti mboolee mi partie prenante yi moo xam tarixa yi la moo xam association islamique yi moo xam ay corporation sax professionnelle moo xam ay association de jeunes dem dans les coins et recoins yu Sénégal ñëpp àndandoo na ñun bugguñu góor jigéen ci biir réew mi ba si jàngu bi ñëpp ne bugguñu góor jigéen ci réew mi moo tax ñu am sañ-sañ dem xooli ay kàngam ci wàllu droit ay kàngam ci borom xam-xam ci wàllu yoon pour ñu bindal ñu li nga xam ne ñu bëgg yóbbu incha allah te xam naa ne suba lañ koy yóbbu à 14h fële ci assemblée nationale may wax nag ne dégg naa si ñenn ñuy tappale mën naa sudd kenn ku mel ne Cheikh Yérim Seck nga xam ne wax yi mu ci wax gis naa mu andi problème yu nganda ñu bëri di ci coow di yéeg yàbbi may wax rek ne li mu wax noonu engagé wul kenn ku dul boppam bu dee Sénégal bu voté loi dañuy wax ni kenn du ko aideeti man damay tontu rek ne ko 1960 ba tey jii ñu ngi aidé Sénégal bougé gul maanaam un pays kenn du ko construire si ay aide loolu mooy première chose secondo mu ngi wax ni waxu liste rouge bu ñu war a dugal Sénégal naam li mu wax nag am na de li mu wax kenn mënu koo dàq à 100% waaye dama ne ñun liste rouge bu ñu yàlla dugal ci bàyyi caay-caay gi moo ñu gën a jaaxal que liste rouge bu ay tubaab war ñoo mën a dugal muy ñaareel mbir ñetteel bi nag mbiru aide moom képp ko xam tuuti ci économie Sénégal booy xool l'aide du pays dans le budget li nga xam ne sarax bu ndaw la maanaam loolu amul kon incidence ci économie Sénégal ak ci doxalinu Sénégal may wax rek ni Sénégalais yi yenn wax yooyu mu leen tiital jàpp ni dañoo nekk di plonger Sénégal dañoo bëgg dugal Sénégal parce que loolu la yenn gars yi di wax ne kat ñii bu leen toppee ñoo bëgg dugal Sénégal ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat ndax àdduna bi dañuy setaan ma ne àdduna bi setaan nañu ay dëkk yu bari dëkk yooyu deewuñu Cuba setaan nañ ko deewul Iran setaan nañ ko deewul ak yeneen dëkk yu bëri xam ne leen embargo te dañoo gën a am jëm fas takku liggéey fas seen ndigg liggéey xam ne dañoo war a jëm ci kanam ma ne ñu am ngërëmal yàlla ba pare takk suñu ndigg yàlla dañu jox barke bi xam ne dina barkeel suñu ay yëngu ba dañu mën a am suñu autonomie bi ñu soxla ndax Sénégal place am kat dañoo gëm ni que Sénégal bu ñu doon wax instant yi le concert des nations bu ñu ko yoroon ni ñu ko war a yoree doxal ko ni ñu ko war a doxalee puissance mondiale yi kenn du lim ñetti puissance du tudd Sénégal Sénégal dafa am baatin bu fi nekk bi nga xam ne baatin boobu rek déjà tax na ñun dañoo am prédisposition pour war a mën a nekk ci kaw a kaw ci àdduna bi à condition ñu fonk liggéey dellu ci yàlla ba pare maandu doxal dëkk bi donc kon ñun wàllu loi góor jigéen yooyu soxla kenn si jéem a xoxotal wala di ñu jéem a xuuxal wala di jéem a nax sénégalais yi lii demande sénégalais yépp la luñ ci góobee gar ko te mënul am benn sanction buy tegu ci kaw Sénégal ndax Sénégal c'est un pays souverain bi nga xam ne wax dëgg yàlla budget xaaru ko ci ay aide ak ay dimbal budget ay impôts ñuy dagg ñun ñii sénégalais yooyu liggéey chaque jour la ak leb gi nga xam ne sénégalais mu ngi koy leb suñu tur ñu koy fay au taux fort kenn dimbaliwuñu ndax kuy leb à des taux de 6% ci àdduna bi kii au contraire sax kii dëkk bu sonn la ndax yeneen dëkk ngi fiy leb à 1%. am na sax dëkk yi xam ne ñu ngi leb à des taux négatifs parce que dëkk yi c'est triple A lañu donc kon Sénégal amul privilège ñu koy defal ci àdduna bi au contraire Sénégal dafa am ay teranga yu àdduna bi yëpp soxla donc ñun ku ñu bëggul si suñu ay valeur si suñu diine suñu ay teranga war ñu la koo jox te waroo ci am di kese mooy wax ji sax donc yàlla ñu yàlla defal tawfiix doolu ñu sutura yàlla yokk jàmm ci réew mi yàlla tàppe xol yi boole àndande xol yi ñi xam ne dëkk bi suñu dëkk la buñ ko liggéeyal kenn duñu ko liggéeyal il faut ñu takku nag dëgg liggéey ndax nag wax ji baax na de waaye liggéey mooy avancer le dëkk te dëkk bi dañoo commencé rey je vais dire capacité liggéey maanaam bëgg liggéey dafa am ay waxi caay-caay xam ne si dëkk bi mu ngi jéem a rey loolu ñuy gëm loolu si que xaalis kenn ko liggéey ak ay xaalis dañu koy lijjanteeg ay nangam yëpp du dëgg ce sont des contre-valeurs ak des anti-valeurs yi xam ne dañu ko war a dàq
dañ ko war a dàq te teguwaat saratal mustaqim ba pare nangu jàng ak liggéey kon daal sama message bu mujj daal sëñ Mohamed mooy nañu nangu jàng te nañ nangu liggéey waaw te nañ jubal te dëggal ci di suñ ko boolee yàlla ànd ak ñun incha allah rabbi